laay Seex Anta Gaawaan géej la kuy baawaan sultaanu Soodaan yasal xilaay Seex Ibra Faati borom Daaru Muxti yayoon nga xaati bisa sanaay Seex Moodu Numbe baade musoobe na baka joobe wasal naay ñoo jaara taagu baka jafeek ñoo ñepp yeek di samaay ñoom ñepp diigo ñoom ñepp diiga ñoom ñepp diiga sabina maay ñoo mën a sàkku ñoom ñepp dàkku ñoom ñepp dékku waxal anaay foo ma sa nekk di la fa fekk ku nangu jekk yasal xilaay ku ñu waayefal xaadima xeefal yaa jara jafal bàyyi xaay sa diine leer na sa yoon yaatu na sa woote wér na binsil baaxaay yaa wax li nga wax yaa dox li nga dox yaa dox li nga dox mu dina xaay Desemba xëy na xol yaa daan na Seex Bamba ñëw na mahallu wax baa ngi tiirim di teeru Xaadim njoma galeen di mahal baay bisu bu Desemba fay na ko Demba dañuy bégal ko di lanti ay Sidil Muxtaar moo di teeru Xaadim Badaaru laay na jaay gannaaw ba gëlëm la def amin jagleel ko Xaadim ne ma rajaay ngir ma Seex Gaawaan ngir la fa diiwaan ndax ku ko di diiwaan binsil baaxaay xewal yoo duuje dab yaa nga taaje Seex yëpp daaje ne ma li xaay bëgg la faalo fa lañu ko mboolo ñeel na ko mboolo xawil di
ñu am fa jàmm bilaana moo bari doogu fu wela teegu lépp la faagu wakal ana moo bari doogu fu wela teegu lépp la faagu wakal ana ñemewul booda amul kay xaada am na lu baada minal waay wadi si waaya mu dollu lële weesu na koy def bilanti haay kenn bu ko gëstu ba xam ko daantu moo di abootu بالأولياء يا جهاد نفسي خير ياسي يا دم ياسي يا دم ياسي دلل ديك نطيلك يا ديك في الأولياء يا ويل رسول نويل لولو defal ñu ma la jaay doo dem di dëkk waaju la tàgga waru na saaga ila na jaay nimal xadima yaa ngërëmo baaxin karimo moom dina laay salli wa sallim salli wa sallim kama xaadi acca ko leen biran jihaad